Bismillahirrahmanirrahim. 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 A'udzu billahi minash shaitanir rajim. La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di jël nuyu ak ziyaar yi di ko teg ci loxo sunu xalifa Seydina Mouhamadul Amin. buñ ko nuyoo rek jaar nañ ci moom mu jàllaleel ni ko ci mboolem ñi nga xam ni ñoo nekk ci ahlullahi ak bépp xalif bépp kilifa boo xam ni jiite nga mbooloo moo xam sax jullit nga wala du jullit di ñëw di am lu ñu waxtaane ci benn boo xam ni pàcc la ci thème bi nga xam ni moom la ñu jël muy solidarité islamique face aux défis du monde contemporain. su ñuy wax solidarité islamique nag dinañ ko tënk ci ay ponk yi bokk na ci responsabilité ba nga xam ne jullit bi war na ko am moom ak moroomu nitam balaa sax moom ak moroomu jullitam, waaye it moom aussi digganteem ak justice ak équité ni nga xam ni noonu la war a fexe ba du tooñ, noonu nga xam ne aussi noonu lay fexe ba li ko war ci boppam ak li ko war ci nit ñi mu am fu mu si yem ba du si loru te it duñ ko ci lor, waaye it mu am beneen pàcc boo xam ne aussi compassion la ak li nga xam ne moom mooy unité. solidarité islamique nag suñ ko waxee boo seetloo si diiney l'islam si boppam yonent yi li si ëpp bu ñu ñëwee li si bëri yàlla suñu borom da leen di digal nañu dëggal ñi leen jiitu. suñu dëggalee ñi leen jiitu ñenn si ñoom dañuy annoncé ñi war a ñëwaat si seen ginnaaw, loolu si xeetu solidarité la. te léeg-léeg sax mu am koo xam ne dina indi dara yàlla jël loolu mu indi santaat ka ñeneen ñu war a ñëw si ginnaawam. yonent bi alayhi salaatu salaam ñëw war a couvrir yooyu yëpp, alxuraan war a ñëw tënk yooyu yëpp. kon su fekkente ni dañu considérer loolu, ñu dem ba jamono di dox yonent bi ñëw, ñu dem ba jamono di dox am ku ñëwaat wax ni moom mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waxe ko fii si Yoff di wuyoo Seydina Imaam Allah alayhi salaatu wasalaam, mu yemoo ak lenn si li nga xam ni moom la ñuy wax le monde contemporain. ndax boo seetloo histoire dañ ko xaaj ay xaaj bu mujj bi ci jamono bi nga xam ni daanaka ci lay gane àddina, ci xaaj boobu ci la woote. te xaaj boobu ba tey ba fii may wax ak yéen nii moom la ñuy tuddee monde contemporain. kon bu fekkente ni ñëw na am na lu mu war a andi, li mu war a andi bu dee da nga dellu alxuraan suratu nahli bi commencé bismillahi rahmani rahim ata amrullahi fala tastaajiluhu subhanahu wa taala amma yushrikun yunazzilu almalaikata birruhi min amrihi ala man yashaau min ibadihi an anziru annahu la ilaha illa ana fattaquun. mu ni mbirum yàlla bi wala bokk ndogaluk yàlla gi wala l'affaire de Dieu wala l'ordre de Dieu arrive, mi ngi ñëw. bu ñëwee nag bu leen ko gaawtu foofu liñ ci bëgg a wax rek mooy di lay wax ni la fonction wu yonent mooy saxal baatu laa ilaha illallah, mooy it dundal laa ilaha illallah, mooy aussi wax njëriñ bi laa ilaha illallah war a am si nit ki. Seydina Limaamu mu jël laa ilaha illallah googu andi ko si buñ ko façon boo xam ni sax mën naa ni xamewuñ ko woon cheikh si yu jëkkee, ndax si activité bépp boo xam ni day am diggante nit ki bi muy gane àddina ba buy génn àddina, lépp Seydina Limaamu activité boo ci def da ko jël boole la kaak laa ilaha illallah. mu wan la ni kon li yàlla doon wax naan foofu que ne yonent yi seen rôle dafa bokk si seen rôle ñu saxal baatu laa ilaha illallah googu. Seydina Limaamu andiwaat loolu. bi mu andee loolu aussi si jamono joo xam ni ñëpp gis nañ ni défi du monde contemporain tey boo seetloo li nga xam ni moo gën a accessible si ñun ñëpp si nitu jamono tey bokk na si mooy internet ak connexion. bokk na si aussi intelligence artificielle, bokk na si aussi li ñuy wax réseaux sociaux. ci yooyu am nu la ko Seydina Limaamu junjee, yow mi nga xam ni gëm nga ko ak yow mi nga xam ni gëmuloo ko, ndax wax ji ñun ñëpp la concerné. loolu moo lay wan dimension universelle bi wooteem bi.
mu ñu la i'lamu anna zamana taraba wa xatalata wa zalika fanaun fanzuru kayfa kaana al ma mu jël ni la na ngeen xam ni foofu ñun ñëpp a ko bokk ku ko gëm ak ku ko gëmul na ngeen xam ni jamono de jaxasoo na yëngu na te day mel ni sax maanaam foo xam ni da nga fa def ndox ndab boo def ndox lu néew des si ndox li dafa pare ndox mi am ay décanta wala boog loo xam ne ay lënt la mu jaxasoo ta nga war a naan ndox bi ni kam li ko mandargal si jamonoy tey nag mu mel ni kon ay solution la lay indil di la wax ni la defal attention si li nga xam ni mooy jamono ji ndax tey internet mi ngi fi bu dee nit ki di daan wéet jëw nit dina live jëw am ñu aimé am ñu partagé am ñu commenté Seydina Limaamu newoon la ne tamit si biir jaxasoo googu ni la bul nettali lu ñaaw bul wax ju bon booy wax si ki nga bëggul sax néewalal say wax ci moom kon mu mel ni mi ngi lay indil ay solution di la wax ni la jamono bi bu jaxasoowee boo demee ba nga xam ni benn nit mën na def live wala mu def vidéo wala li ñuy tuddee cas nga jàllale ko boo aimé rek xamal ni dimbali nga kuy wax lu bon dimbali nga kuy jëf lu bon dimbali nga kuy jëw mu mel ni sax ay millions de personnes mën nañ jëw mën nañ def loolu kon solution bi nga xam ni moom la indil ci wàll woowu mu ñu la kon booy partager ab vidéo wala image wala ngay créer image IA intelligence artificielle na nga ci tey ndax yaa ngi déformer loo xam ni yow sax créé woo ko yaa ngi jàllale jëmmi nit wala kàdduy nit wala yaa ngi wax si nit si loo xam ni sa lépp lu yàlla digle si jëw rek dalay fekkaat foofu kon mu nekk loo xam ni ñun ñi ñëpp war nañ ci bàyyi xel ba nga xam ni moom si boppam yu ñaaw yooyu daf ko tere si boppam demoon sax ba ay nit yu ko weddi woon dem ba nangul ko mbaaxam si kaw dem ba seedeel ka ni yow de yaanu gën ndax lan ndax rafetal bi mu rafetal sa digganteem ak ñoom kon mu mel ni kon lépp lu ñuy def rek war nañ fexe ba ñu dem ci ak principe te bañ ci dem par personne interposée li lay indil loolu li tax Seydina Limaamu ma alayhi salaatu salaam mënoon dem ba nekk ak ku ko gëm ak ku ko gëmul mu mënoon demoon ba di man teral ku ko gëm ak ki ko weddi parce que xoolul woon nit ki xoolul woon ki ko gëm li mu doon xool mooy Abdullahi bi la doon xool jaamu yàlla bi mu amal affaire loolu nag la transféré waat si njabootam mu dem ba ñi koy weddi ñaawteef yu bëri yuñ ko def sosal yu bëri yuñ ko def andil ko ay arme pour jaxase ko demoon na ba mu mën a nekk ak ñoom ci mbaaxam dem ba àgg ak ñoom procès gagné leen procès bi ba pare wëlbatiku baal leen demoon na aussi ba ñu taal këram waaye ña taaloon këram tas njabootam dafa wëlbatiku jéggal leen njàngale googu aussi si ni ma la waxee ni la si responsabilité collective bi war jullit bi war nit ki sax laay wax bi nga xam ni quelle que soit notre appartenance religieuse doomam bi ñuy wax Seydina Mandione ak ki nga xam ni sëtam la Seydina Issa Baye bu ndaw Baye Seydi Thiaw ba ci Bayraan ba ci actuel xalif ku dégg ni muy waxtaanee ci sax jële ko ci jàngu bi nga xam ni loolu seen maam digle woon dafa feeñaat na si ni nga xam ni aussi noonu la Seydina Issa andee jàngale que li ñuy wax les classes d'âge nga xam ni xale yi nga xam ni dañuy bokk at yu ñu juddu maase daf leen di boole spécialisé leen si wàllu dimbalante mu jëlaat beneen maas ni leen yéen maanaam bu di si wàllu tabax si ngeen di yëngu ñii mu leen par exemple ci wàllu mbay tool ngeen di def ba nga xam ni ku si nekk dina am lu muy mën a jariñ à la société naka noonu aussi la organiser waatee ñi nga xam ni ñoom ñooy jëtur lañ leen di wax mooy les veuves mu créer leen benn maison boo xam ni pour bañ ñu tumuranke pour bañ noonu nga xam ni noonu lay léeg-léeg noonu lañ leen di xaw a boddee ci société bi mu jël leen boole leen ci société bi fexe aussi ñenn chaque fois di fexe nu mu leen wutalee ñu ay boroomi kër beneen bi it ñu dellu si waat si li nga xam ni moom la Seydina Limaamu andiwaat comme solution tey ki nga xam ni nee na leen ni man maay ndawal yàlla dugg naa àjjana gisuma fa borom kër jigéen bu amul borom kër gisuma fa aussi góor bu nu xarfalul mu nekk ñaari solution yoo xam ni tey monde actuel bi nga xam ni moom lañ nekk ñëpp ñi ngi dégg homosexualité
ñëpp ñi ngi dégg lesbianisme nañ ma jéggal ci kàddu yi mais lu nekk la solution bi ci Seydina Limaamu andi mu ne la xarafalal borom xale bu góor bi soog a juddu buñ ko ngéntee ba ca ëllëg sa su ko defee bu amee 2 ans 3 ans sax 4 ans mën nañ ko may soxna ki nekk jigéen di soog a juddu ñu may ko soxna fi mu juddoo su ko defee mu xam ni moom am na borom kër xam nga kon kooku mi ngi protéger mi ngi lay protéger ci njaaloo mi ngi lay protéger ci MST kooku it mi ngi protéger xale bu góor bi ci li ñuy xam ni parce que maanaam ku nu góor buñ ko mayee jigéen kooku rëcc war na mën a rëcc ci loo xam ni sëy ñaari nit yu bokk 2 personnes de même sexe la kon loolu solution la boo xam ni jamono daf ci war a dellu te àddina xamul woon loolu ndax dafa umpale woon loolu comme solution léegi nag yàlla tànn kenn ci ñun tànn kenn ci sunu biir laqad jaakum rasulun min anfusikum ngir lan ngir yërmande gi ngir bañ meru yàlla parce que yii nii yëpp taxoon na ay meru yàlla wàcce ci ay ndawam yoo xam ne yu jiitu la woon ak seeni xeet ñun nag sunu xeet yàlla def na ci sunu biir am na ku yàlla tànn mu yor der bu ñuul mu jamonoonte ak loo xam ni tey ba jamono fii ginnaaw bi mu demee ba léegi loolu mi ngi wéy di am mu indi la solution boobu kon nañu delluwaat ci may xale yi bu nekkee jigéen fi ñu leen di tudde nañu delluwaat aussi ci xarfal xale yu góor yi ndax loolu am na leneen loo xam ne sax ci wàllu science la lu muy def ci organisme nit ñi kon ci temps bi xaw nañu di dab ñuy rafetlu aussi taxawaay yi di ñaan yàlla aussi lii nga xam ne message la bu Seydina Limaamu jàllale alayhi salaatu salaam mu nekk ay solution boo xam ne ci wàllu homosexualité ci wàllu internet di actualité ci wàllu vivre en harmonie quelle que soit notre appartenance religieuse ou confrérique ou même ethnique yooyu yëpp solution yi mu ci indi santaloonu laay dafa nekk loo xam ni day delluwaat ci li suñu borom waxoon ni leen ni nu carrément innamal mu'minuna ixwatun fa aslihu bayna axwaykum wattaqullaha la'allakum turhamun kon yërmande yàlla googu suñ ko bëggee am niñ koy sàkku ñi ngi koy sàkkoo ci ki mu yabal ci ñun andil nu ay message yu solution yoo xam ni ba mu koy indi tey loolu jiitu na jamono ji tey nañu dellu ci loolu njàngale moomu moo xam ku bokk ci moom la ak ku bokkul ci moom wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu